jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bés ko ndax ba mu ñaan ku taxaw ci wetam di wax amin sa amu ko yàlla rek la jàkkaarloo di wax ak yàlla di ko diis boppam di jaarale yonent bi seen diggante ba yàlla defal ko li mu ko defal nag bu mu nu nax yaatu gi mu yaatu ba kenn ci ñun ku ne mbir mi wisaaroo ci sa wet ba nga defee ni seq ko kenn te doonoo ci dara loolu nanu ko xam sëñ Touba ñun ñëpp ay taalibeem la sëñ Touba amul rak sëñ Touba amul doom sëñ Touba amul kenn ku dul ab taalibe donc firnde ji laa leen di wax doomam du ne ñëw nga toog fi moom jaay ko njureel gi muy jur jëndee ko ak taalibe mu di leen digal li ñuy digal taalibe yi di la sant li ñuy sant taalibe yi nga di ko def ni ko taalibe yi def rakam du ne noonu nga defanteeg moom kon nag sëñ Touba amul kenn ku dul taalibe gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi sëñ Touba dong la ñu yaakaaru ñu lu dul moom te barke ba tey suñu lépp li nga xam ne lii wartoon nañ ko ragal war koy wut war ci sonn lépp jomam may na ko li ñuy ragal jomam fegal na ko kon war na noo xam ne def benn commentaire rek ci maanaam vidéo bi ma kose nii xam nga xëcc lor maanaam xëcc njëriñ ak jañ lor loolu yàlla rek moo ko mën xëcc lor maanaam xëcc njëriñ ak jañ lor loolu ku dul suñu borom subhanahu wa taala mënoo ko ñii nag wax yi ñuy wax ni miinal nañu ko lool ba sax nga xam ne nit ki bu fekkente ni maanaam yow yàlla def na sa ruu daray leer amu ci ñii boo leen dégloo dañuy gën a lëndëmal sa ruu dañuy gën a lëndëmal sa maanaam sa xel ndax am na yoo xam ne boo ko gëmee dafay lëndëmal sa ruu te dafay lëndëmal sa xel lii di xëcc njëriñ ak jañ lor ak wërsëgal ak dundal ak yu mel noonu loolu yàlla rek moo ko yeewoo wa man yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa huwa waaw ilaa axiril aaye kon yàlla sunu borom dëral na ni lépp luy njëriñ wala lor ci moom ci loxoom la nekk waaw te kii muy wax ni day xëcc lor ak jëñ njëriñ de moo ne moom ci boppam mënta lor boppam mënut a jëriñ boppam waaw nit moom boo xasee ba faatu mënutoo lor sa bopp mënutoo jëriñ sa bopp beneen bi ci desin mooy diggante 2018 ak léegi fukki junniy ndawi Sénégal ak juróom-ñetti junniy ndawi Sénégal dee nañ ci géej gi lan moo tax kenn seewu leen pourtant tubaab yi de moom ak suul ñu dañu seen bato yi ak ay nit ba mu fees daal di sawe ñoom nag mosuñoo gis ci mbëkk mi kenn ku fee ñu ne kii de sëñ bi moo ko sawe wala diw moo ko sawe wala Paul moo ko sawe wala Jean moo ko sawe kon loolu daf lay won ne la ñiy wax yi ñuy wax du wax ju tege fenn du waxi dara waaw vraiment man daal lii mooy sama gis-gis ci vidéo bi waaw dafa bëri nag ay nit ñoo xam ne nii nag ñoom vraiment dañuy woote ni yàlla la ñuy wooteel mais boo xoolee seytaane la ñuy wooteel ndax kuy wooteel yàlla doo yàq pas-pas doomu aadama yi doo yàq tawhiitu doomu aadama yi waaw yàlla nañu yàlla musal ci yoonu seytaane asalaamaaleykum wa rahmatullah Moustapha yow nit ku sew nga xam nga yow da ngay ñëw ci groupe bi di wax ak waa groupe bi di leen jéem a jox respect maanaam di leen jéem a jox cër di leen jéem a wàccee seen wàccuwaay mais loolu dafa mel ni ab leket nga yore wala ab bool bu deful dara nga di ko naxee nga bëgg ko naxee ay bëy wala ki xar yow tey lii nga wax nii ci biir vocal bi lan moo ko gën a garaaw kon yow wane nga ne maanaam bi Serigne Touba lépp lu mu fi def ak téere yi mu bind ak ñi mu fi jàngal ak lim fi mos a def lim fi mos a wax moom ak njabootam ci doom ak taalibe ba yegg si fii lépp yoonu seytaane la maanaam yoonu seytaane dafa nekkul lu woyof wax bi dafa nekkul lu tuuti te loolu moo nekk ci sa xol léegi yow sa baay lan la fi def ak say maam yow mii di dund nii yow loo fi def yow maanaam lan nga fi def luy jëriñ nit ñi yow bu dee groupe bi ñu nekk nii de nekk woo fi lenn lu di xas ay bàyyi jàmbur
maanaam vocal yi nga sawar a wax wala vidéo yi nga sawar a wax mooy li nga xam ne ay xaste la barki démb dégg naa la xawma démb fan yi si ginnaaw da yaakaar naa kër àjjuma la ngay waxtaan ci soxnay Serigne Touba di ci waxtaan ak beneen waaye naan lu ma xam la ak li ngay wax lu am importance la nangam ak nangam Moustapha wat yow li nga sa war a wax rek mooy lu jëm ci deru jàmbur yow doo wax ci fiq doo wax ci leneen mais li nga xam ne say ngi si wax di ci wax sa xalaat di si jéem a indi ci affaire philosophie lépp mooy lu jëm ci deru jàmbur Moustapha yaa bon bokk bon yow yaay genre nit ñi nga xamante ni maanaam gis nga seytaane googu ngay wax noonu wallahi ci yow la nekk ab seytaane moo nekk ci yow ci gauche ak droite nit ku seytaane moo nekk yow ku la comprendre la mais nit ku seytaane moo nekk yow gis nga nit ñi mënoo leen di nax de yow sa waroo ci lenn lu jëm ci deru jàmbur Moustapha du wax dara salaamaaleykum wa rahmatulah waa Cissé daa mel ni oustaz Cissé la de waa oustaz Cissé mën nga indi benn audio bu ma def ma siite Serigne Touba wala ma siite doomam maanaam wax ci moom lu ñaaw mën nga ko indi boo ko mënee indi nga indi ko défier naa la saa boo amee benn audio boo xam ne dama ko def ma wax Serigne Touba lu bon wala ma wax ko lu ñaaw wala benn njabootam wala benn mbokkam ma wax ko lu bon défier naa la ci indi ko wàccee ko fii ci penc mi xam nga man Serigne Touba duma ko wax lu bon duma ko wax lu ñaaw duma ko wax ay njabootam duma ko wax ay famille parce que man ci biir famille bi laa bokk kon duma leen wax lu bon duma leen wax lu ñaaw ndax li ma leen di wax ci man lay dellu si xam nga nit du xas ay mbokkam mais nag nit ki bu dundee loo xam ne baaxut bu dundee loo xam ne gërëmu ko am na droit xarab ko man duma xas Serigne Touba duma ko wax lu ñaaw ndax Serigne Touba lébaluma loolu njabootu Serigne Touba yi lébaluñu ma loolu ndax kenn nit mënulaa tooñ nga daal di jël boole ñëpp daal di jël ñëpp def ci benn saako daal di sànni ci biir popeel bi non man duma genre yooyu yow yaa war a xoolaat sa bopp Cissé Ngari yi waaw yow sa jëmmi bopp yow yaa war a xoolaat sa bopp yow waaw xoolaatal sa bopp sama waa ji moo gën waaw ñun li ñuy wax ni doo ko mos a dindi lu leer laa la wax mën nga ñu jabaliser nag comme li olof Njaay di wax tubaab bu bëggee rey xajam da koy jiñ ràmm waaw mais fii nekkatuñu on est pas 1900 on est 2024 sama waa ji waaw li ngay wax ni da ngay sonn rek yow nag yàgg nga ci yu mel nii yow yàgg nga ci yu mel nii depuis maanaam défendre tasawuf foofu laa la ràññee woon défendre tasawuf mos ngaa dem sax benn bis nga ni man damay traité sëriñ si comme ay yahud waaw nga ni israéliens yi nga ni juif yi ñoom ñoo gën sëriñ si nga ni man loolu laa wax yow xam naa la de sama waa ji waaw ñu ngi lay delloo jaar bu baax non du ma wax ci cause bi parce que yow waxoo ci cause yow chaque jour li ngay wax rek mooy diw baaxul tarika baaxul diw nangam baaxul nangami jabar la yoroon nangam la yoroon maanaam yow daal chaque jour sa wax rek mooy xuus ci ay awray jàmbur loolu kese maanaam li ngay wax di ko sànni ci réseau yi rek man ci loolu rek laay sukkandiku di ci tontu waaw maanaam bu fekkee ne dafa am foo meree faneen foo meree loolu da nga koy adressé ak ña la merloo mais yow da nga généralisé xam nga chaque fois nga naan généralisé wu ma mais yow chaque fois amul kenn koo xamante ni moom nga épargne ku ñu mën a tudd ci Sénégal te mu doon magum sufiyanki muy dund wala mu génn àdduna lu bon ngay ji wax jëmee ci moom donc yow da ngaa généraliser ñàkk généraliser bi ngay wax noonu loolu da nga koy wax nii rek pour la forme mais yow sa combat mooy maanaam tariqa baaxul ñi fi nekkoon ci nit te tariqa dañoo dund ci bokkaale dañoo dund ci yoonu seytaane ba génn àdduna loolu mooy li nga xam ne moom nga gëm te loolu c'est pas vrai. salaamaaleykum wa rahmatulah waa Cissé bu fekkee doo fenkat bu dee waxkatu dëgg nga dama bëgg nga indil ma bàyyi jéglu benn audio boo xam ne dama ko wax ni tudd turu nit ni diw baaxul benn audio rek benn kese benn képp nga wàcceel ma ko fii bu dee nag doo fenkat doo naafiq xam nga naafiq moom bu waxee ak yow bu waxtaanee ak yow dana fen boo ko dénkee sa alal mu sàcc ko bu la diggee rendez-vous dana ko faussé waaw dama lay ñaan su fekkee yow jikko yi amoo ci benn nga wàcceel ma benn audio boo xam ne dama cee wax ne maanaam diw baaxul wala diw nangami jabar wala loolu laa la laaj balaa ñuy jàll ci leneen
indil ma audio bi ma waxee ni diw baaxul cité turu kenn ni kii baaxul man saa ab système laay wax ay nit ñoo xam ne dañuy jëf ay jëfandikoo yoo xam ne day yàq suñu doom ak suñu sët yi ñun ci loolu la ñuy wax mais amuñu temps man maa gën a yées ñëpp Cissé man samay ayib bi bopp doy na ma sëkk walis may lijjanti ayib bi jàmbur waaw man ci li may wax samay maanaam cause la yoo xam ne dama ko dund cause yooyu nag boo ci amul solution nga may ñu jàmm saay nga lem li nga yor nga toog ci dem xooli leneen waaw loolu mooy problème bi quoi nga ñëwal nag indil ñu audio yi nga xam ne man dama ko def di ci cité kenn di personnaliser samay wax naan diw wala Paul wala Jean indi ko. suufi wallahi lazim Moustapha mi ngay wax ne moom moo la gën ndax moom alxuraan ak sunna lay dund moom lay défendre waaye yow bokkaale yàlla ak bidaa ngay dund te moom ngay défendre kéefër wallahi lazim te beneen bi mooy nit ki soo identifié audioom da ngay wax tontu ko point par point bàyyi sa caaxaan yi ngay def nii moom la mu wax pourtant murid yi dañuy wax ne sëriñ bi loolu la wax sëriñ bi moom moo wax ne ad durru wa nafu min arrahmaani laysa minal bidaani def naa loolu la jeexee sëriñ bi nee na njëriñ ak lor ci yàlla la jóge waaye jógewul ci keneen waaw moom lim audio bii nga identifié loolu dong la fi wax wallahi lazim dama ànd ak mandute ba ma la gisee nga identifié ko ma ne laataa ma déglu suufi naa dem déglu Serigne Moustapha mi lan la wax ba pare lan la wax ma déglu audioom amul dara lu ma ko ci mën a yeddee ma dégluwaat sa audio ngay wax say waxi kasaw yi nii ragalal yàlla te xam ne di nga dee caaxaan rek yow bokkaale yàlla ak ay bidaa dong nga bëgg di défendre bëggoo nitu sunna bëggoo nitu tawxiit nitu shirk loolu dong nga bëgg ba pare nga ne da ngay jàngale alxuraan man de dama lay ñaanal li may ñaan yàlla su fekkee yow mënoo soppeeku yàlla na la yàlla wutalal leneen nga bàyyi alxuraan bi ngay jàngale waaw su fekkee mënoo soppeeku parce que nit kuy jàngale alxuraan àndut ak li nga def ni li nga nekkee nii di défendre ay caaxaan bokkaale bidaa. salaamaaleykum wa rahmatulah waaye sëñ bi kon kay nag wax dëgg yàlla Ahmed Cissé kon kay wax dëgg yàlla war ngeen a xam ne waxuma sëñ bi parce que xam naa ne man sëriñ bi mënta xëcc njëriñ mënta jañ lor mais ñi nga xam ne dañuy tuumaal sëriñ bi di wax naan sëriñ bee mooy indi maanaam lor wala mooy xëcc njëriñ mooy jañ lor ñun ñooñu la ñuy waxal mais jëmmi sëñ bi ñun lu ñu def yow koo xam ne gane na àdduna ba dundam jeex mu génn àdduna dëgg-dëgg xamoo ko xamula mais kooku yow mais est-ce que nit ku nite dina taxaw di wax ci nit ku mel noonu koo xam ne yow defu la dara xamula xamoo ko mosoo ko gis mais Ahmed Cissé yéen itam xam nga nit ki tim loo bañ xam naa ni yéen peut-être bañu leen ma peut-être li may wax am na ñoo xam ne daf leen gêné li may wax dëgg yi may wax xañ na am na ñoo xam ne daf leen gêné waaw mais man ban temps laa war a am toog di wax ci ab benn sëriñ mais yéen xaaral après dinaa wàccee audio ay vidéo ak ay yoo xam ne ñi ciy wax dañuy wane ni maanaam vraiment dëgg-dëgg lii nii la demee ak nii la demee kii day xëcc lor day am dañ nangam xaaral après maa ngi dugal vidéo yi ñooñu di wax jooju dama ne ñooñu laay waxal waxuma ak benn sëriñ pour muy leer quoi yàlla nag moom lor moom dong moo ko mën a xëcc njëriñ it moom yàlla lor moom rek moo ko mën a jëñ njëriñ it moom rek moo ko mën a indi ku dul yàlla mënoo loolu. salaamaaleykum wa rahmatullah. suufi gis nga soo waxee rek sa gàcce lay doon da nga war a noppi yow ñun yor nañ ay vidéo yoo xamante ni doomu sëriñ bi wala ay sëtam yi saxal ay bidaa ay bokkaale yàlla mooy li ngay wax ni di wane ne njëriñ ak lor miñ seen maam vidéo yaa ngi fi benn bi rek mooy bi sëñ Abdoulaye di wax naan yaakaar ak wóolu ak yeneen yi mu lim yëpp nee na sëñ bi dong lañ ko def ba
kee di ko tontu nan la tudd Rafaay Mbacke di ko tontu naan ko di wax naan ñun de yaakaar ak wóoloog yi ci aju yàlla rek lañ ko def Abdou Samad ñaata yoon ci ay vidéo waaye sa caaxaan dem ba ci bàmmeelu kenn ci ñoom di fa ñaan salaamaaleykum wa rahmatullah waa Cissé daa mel ni oustaz Cissé la de oustaz Cissé yow maa ngi lay ziare yow daal toujours tu parles de ma réaction mais jamais la cause tu ne jamais provoqué la cause da ngaa war a laajte cause bi maanaam waaw da ngaa war oui tu n'as jamais provoqué la cause parce que yow doo laaj li tax may wax lu tax yow li tax may wax doo ci wax lu tax yow li tax may wax doo ci mos a dugg cause bi li tax may wax lii may wax ni dafa am cause dafa am lu ko causé tëbuma rek nii di wax li may wax nii tëbuma rek di ko wax mais lu ma dund la mais yow lan moo tax cause bi doo ci wax yow samay réaction rek ngay wax quoi pourquoi oustaz Cissé daal yow maa ngi lay ziare nag bu baax waaye da ngay ji ma fexee xam cause bi li tax may wax waaw tu n'as jamais parlé de la cause maanaam cause bi yow doo ci wax nag ah loolu de laa yaakaar damaa defe ne xanaa nag dina am un jour nag nga wax ci cause bi loolooy wax ji saawaa ji ñun li ñuy wax ne lu nu dund la gis ko ñun tudd nu deru kenn ñun dañoo am deru doo jotu wax ci deru kenn ñun amuñu temps boobu amuñu temps toog di wax ci deru kenn loolu kenn amaale wu ko maqaama ñu toog di wax ci sa der ñun tudduñu kenn ay cause la yoo xam ne dañ ko dund gis ko loolu la ñuy révélé ku ko dégg gëm ko yaa xam ku ko dégg gëmoo ko sa affaire la salaamaaleykum wa rahmatullah gis nga yow ñii ngay wax nii muy kilifa diine yi nekkoon Sénégal yore tarixa yi ak mel noonu ñooñu au moins que ñoom def nañ seeni preuve yow lan mooy sa preuve yaa ngi dund xale nga ne yow lan mooy sa preuve am nga ay baay am nga ay maam say baay ak say maam lan mooy seen preuve ñii moom xam nañ leen maanaam xam li leen xam ci diine moo tax tey nga mën a ñëw te di wax ci ñoom nekkuñ ñoon ay sénégalais kese dañu am ñu bokkaloon génération ak ñu leen jiitu mais boo gisee nit ñi di wax ci ñoom nii c'est parce que dañoo def seeni preuve à l'appui nag bu fekkee nag yow preuve à l'appui yow ci diine amul dara loo ci apprécier yow daal li ngay wax mooy li jëm ci seen der maanaam toujours yaa ngi dox ci luy tax nit ñi wan leen ginnaaw dootuñu leen bëggati ci sa biir wax nag paren saa nga naan da ngay jéem a wodd wax ji nangam ak nangam sa xol bi moo leen bëggul sa xol bi moo leen bëggul nit ku dégg wax ta xam dina xam ne yow maanaam da nga am ak soxor ak. waaleykum salaam wa rahmatullah waa Cissé daa mel ni Cissé la de oustaz Cissé ah waa yow moom ku dijji nga macha allah ku dijji nga ku baax nga waaye dijjëg sew ak yooyu taxunoo jóg li nu tax a jóg mooy li nuy wax nii nu xaar ba jant bi di fay ndax kan moo koy dindi Sénégal nag dafa am ay jàngoro yu fi nekk yoo xam ne mooy boo waxee dëgg gi dañuy wax ndax yow dañuy xool ndax yow war nga koo wax wala waroo koo wax wala lu tax nga di ko wax ma ne la tubaab yi sax meluñu noonu tubaab yi ñu gën fuuf tubaab yi da ngay jóge fii dem ja ñoom ñu may la visa nga dem nga ñëw ñu may la carte de séjour boo fa nekkee respecté seeni loi sax mën nga dem sax ba ñu jox la réew ma nga jiite ko te ñooñu duñu ay jullit xam nga ni ñooñu kon ba ñu ku leen wax dëgg ñun nag fii ay nit ñoo fi nekk ñoo xam ne taman li ma ci jaaxal matt mi nga xam ne dañ leen di xam ñoom ñooy kaasan di bañ dëgg waaye man li may wax nii muy yow muy ab yonent muy Paul muy San muy yéefar muy ku mënta doon gis nga li may wax nii ba jant bi di fay du deñ man maa la ko wax dara du ko dindi parce que lu ñu dund la gis ko loo xam ne la dañu ko dund saa waay yow nag samay réaction rek moom ngay wax mais li causé may réactionné nii loolu nga war a ji ma xam lan la doo ko lijjanti doo lijjanti lan moo tax man ma am réaction yi ma am nii doo lijjanti cause bi loolu nga war a def waaye man maa la defee nag Cissé li may wax nii ba jant bi di fay du deñ man maa la ko wax billahi wallahi wa rabbul kaaba ku fayul jant bi li ma wax ni doo ko dindi salaamaaleykum wa rahmatullah